asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent tedd salaay salaam ñu ngi leen di nuyu leen ñaanal jàmm ñëwaat ak yéen seen émission laaj ak tontu fi ñuy commencé nag kees laaj bu njëkk mooy kii wàllu goitre la laaj goitre daal li ne si mën a si leeral mooy xobu sump ngay wut loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox bu waxee 5 minutes da nga koy segg di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boole te nga wut doomu laaj bu ndaw bi mooy gélule bi daggate ko mu sew naan ko comme comprimé saa yoo xëyee kii nag bëtam dafa lëndëm gis-gisam dafa dese leer wutal sungufu nebedaay mooy sungufu xob bi moringa bi saa yoo lekkee tibbal ko dum ndaw ba mu raase def si kaas def ndox bu tàng ba mu digg nga yëngal bàyyi mu tey nga segg naan ndox bi tuur sunguf si boo ndékkee boo añee boole te nga wut xobu solom ak xobu xuril baxal ko di ko suuroo di sëlmu di si xool day leeral bët wàllu ulcère wutal sungufu guy garabu guy xas mi ngay wut wal ko weer ko nga wal ko mu nekk sunguf saa yoo lekkee tibb si ko dum ndaw def si kaas def ndox bu tàng ba mu digg nga yëngal bàyyi mu tey nga segg naan ndox bi tuur sunguf si bi si topp mooy kii dafa gént gis jaan mu laxas si tànkam doom lañ lay woon doom boo defu naag at mën nga see am doom boo géntee jaan rek nag nii gis jaan rek baaxul trahison la wor gént gis jaan wor la bu la fekkee nga feebar sa feebar day yokk waaye du wàññiku bu la fekkee nga dugg si mbir di ko lijjanti jarul am yaakaar jaan daal si gént nii rek baaxul waaw bu dee jaan yu bari di dajaloo la nag def groupe calomnie la wax ju ñaaw ñuy wax ñeme ko si yow kii bopp buy metti la lay jàmbat wutal jinjar di ko yëy di ko muucu bu dee ëmbuloo wala wut jar di ko baxal di ko naan bu dee benn loxo rek ngay baxal si litre ndox benn nga bu loxo 5 minutes nga segg di ko jël par gaz wataay boo ndekkee boo aña ba soo ko dee jël ba lu bari rek day wàññi bopp buy metti bu baax a baax digg ginnaaw buy metti wutal kaani xeeñ bi ñu bu ñorul bi ñu tojal la ko bombal la ko si frotter la ko si digg ginnaaw day faj digg ginnaaw buy metti te nga wut xasum looro ak xasum ngi gis baxal ko di ko naan day faj digg ginnaaw buy metti looro ak ngi gis kii dafa gént ne na gis ay picc wala pitax yu ñuul benn sax la gis bu ñuul kooku malchance la wala fayit malchance wala fayit bu doon commerçant nga si fayit nga jëm boo defoon naa di nga perte liñ lay digal ne comme sarax mooy nga wut saabu bu ñuul ak wañ gu ñuul nga saraxe ko saabu bu ñuul nag moom boo demee saabu xabasuwaale mën nga xool moom dafa ñuul nga saraxe ko kooku dina lay dimbali ba la mu naroon a jur comme loraange yàlla fangal la ko kii waaw ba léegi bu dee wàllu kii nag dafa gént gis picc wala pitax daal waaw picc nag moom boo ko géntee wax naa ko léegi bu dee bu ñuul bi la moom baaxul mais bu dee picc da nga ko gént muy woy ndam la looy am wala bénéfice bu dee commerçant la soo géntee téye picc téye ko sa loxo moom war la trahison la baaxul soo géntee picc yu bëri nag wala pitax yu bëri kooku aw yoon lañ lay woon woo war a doxi muy voyage kii nag dafa doom bu am 10 mois dafa am crise épilepsie muy laaj ndax mën na jël jar bi li gën daal yow yaayam nga koy baxal di ko naan soo ko dee naan rek xale bi di ko nàmp dina am jàmm utal loxo ba mu fees baxal ko si litre ndox di ko naan par kaas ataaya boo ndekkee boo añee boole infection lay laaj sexuellement transmissible muy feebaru sëy bu dee dafa am ñaari infection nag bu dee infection urinaire nga xam ne saw bi rek lay jàpp utal lu tolloog loxo ba mu fees si ngun bi nga àcce ko def ko si litre ndox bu tàng di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boole bu dee nag ki am feebaru sëy bi ànd ak perte blanche wala kanam di xasan ak yooyu wala muy am xet juróomi reenu mbante lay baxal si litre ndox ba mu ñor mu koy naan par genn wàll kaas bu ndekkee boo añee boole te mu ñett doomu limon mu nal ko si litre ndox di ko raxasoo suba ngoon kooku boo defee rek perte yooyu dina bàyyi waaw kii nee na moom hémorroïde moo ko sonal jàngal ko yor wutal reenu njàndam ak reenu caxat bu nekk juróomi reen nga baxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boole kii nee na seeree ko sonal wutal daay def saa yoo lekkee nga jël genn wàll kaasu ndox bu tàng pare si benn doom li moo nga naan li moo ak ndox mu tàng boo koy naan ginnaaw boo lekkee ne dindi seere kii leen daal dama ñëwaatagul si wàllu weer bi dafa xamul daal lu ñuy wax nouvelle lune ak pleine lune xam nga nouvelle lune mooy bu weer bi nekkee en conjonction ak jant bi
dañuy nekk même niveau nekk même degré di sowandoo waaw loolu mooy conjonction ñu nekk 0 degré waaw kooku mooy li ñuy wax nouvelle lune li si topp rek mooy weer wu xëy nag bu ko weer defee mooy maanaam soowoon na ak jant bi wala départ léegi nag lu muy gën di sori jant bi day gën a leer gis nga buy soog a feeñ tuuti lay doon di gën a rëy di gën a rëy di gën a rëy ba si 15e jour bi mu nekk li ñuy wax pleine lune fa la lumière bi maximum ndax weer lu muy gën a sori jant bi di gën a leer ndax jant bi koy leeral bu ko jigee day flou du leer bu baax doo ko gis su dépassé 15e jour bi day commencé waat di wàññi ko leeraay bi ba jëwaat si fi niveau jant bi ndax jant benn degré lay tourner par jour day wër zodiaque bi benn degré par jour moo tax daanaka def at pour def tour zodiaque bi wala ko ëpp bu dee weer wi nag weer wi moom na def 2 degré ak genn wàll jigéen 3 degré par jour moo tax bu defee presque fanweeri fan day def le tour du zodiaque day wër moo tax day wër jant bi wëraat ko noonu koy wër lu bëri saa yuy wër nag ba si jant bi ba niveau am dootoo ko gis dañuy en conjonction moo tax koor gi di ñëw ñu ba ngeen wax mën na commencé vendredi 28 mais dina ma xaw a jaaxal parce que le vendredi 28 février dañuy jant bi day nekk si 12 degré si poisson weer bi nekk si 12 degré si poisson dañuy nekk en conjonction kon koor gi xaar ko le premier moo gën a woon ndax le à partir du premier moom day dépassé jant bi dafay nekk 23 degré jant bi nekk si 10 degré da koy dépassé presque de 13 degré kon mooy waral ni foofu mën na leer naññi kon loolu ñu bàyyi si xel mais le premier boobu mën nañ ko koor muy le premier mars incha allah rabbi loolu lu mat a bàyyi xel la bu nekkee si 90 degré dañuy wax mooy premier quartier bi donc 270 degré mooy le dernier quartier 0 degré mooy la nouvelle lune 90 degré nu ñu ko waxee 180 degré mooy nekk en opposition wala soleil mooy nekk li ñuy wax la pleine lune dañuy jàkkaarloo nii moo tax dafay leer naññi dafay sori jant bi au maximum loolu lañ doon di si wàllu weer di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla dolli tawfeex ak wér si yàlla jërëjëf